nga xamee ne taxaw nañ kuréel gi te lañ commencé nañ ci xool nan lañu def ba murid yi yëg ko ba pare tàmbalee ko ci kilifa yi nag kilifay Tuubaa yi ndax ñu sëñ bi joxee ndigal rek ki njëkk a seeti mooy sëñ Ahmadou Matar est-ce que yàlla yàlla yërëm amiin ci njëkk jënd carte waaw carte ñaari junni est-ce que ndax biñu demee ba wax ko rek daf ne moom dañ def ñoo xamal solo su liggéey bi dañu nag loolu ngeen di carte yooyu ngeen di defar bu ñëwee da ngeen jaay kër ñoo leen ma jënd ci est-ce que ñu ngi wër kër yi nañ Daaru Muxti yi wër nañ fa kër yu bëri sëñ Xalit sax def na ab soññe bu am solo Xalit ci boppam est-ce que waaw Daaru Salaam dem nañ fa daaru bi na ma waxaale wuñ ko kër sëñ Fallou xam na dem nañ seeti sëñ Rafa waxtaan lu yàgg sax nag moom xam nga daa bëgg lu mu waaw sëñ Abdou Karim dem nañ fa moom daal ñu ngi wër kër yi alhamdulilah waaw xam naa noonu lañ ko bëgg a ñëwee seet si sëñ Cheikh Ndigal buñ ci amee bunt baax incha allah man ci waxtaan ak moom incha allah sëñ Moustapha Fall Mbara moom dem nañ fa waaw ci liggéey bi muy taxaw ci université bi waaw fekk ngeen ko moo génne ab junne nen maa ngi ñaan murid yëpp def na woon est-ce que waaw moom noonu la ci duggee waaw kon daal ñu ngi wër kilifa yi di leen nemmiku di leen ko yëgal waaye ñu ngi koy defit ci daayira yi nga xam ne ñu ngi Tuuba waaw di ko defit ci organe de presse yi nga xam ne ñu ngi dégg rajo yeeg télé